إن منك يا الله. bismillah xool ba xam baax na xool ba xam baax na Allah bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wassalatu wassalaamu ala alhaadi alamin sayidina wa mawlana muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin fa ida qudiyat alsalatu fantashiru fi l ardi wabtaxu min fadlillah wazkuru llaha kasiran laallakum tuflihun. kon kàddu yi du gudd, kàddu yi nuyoo rek la yu bàyyi ko ci ki fi nekkal Serigne Touba ak Cheikh Mouhamadou Mountakha yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér ba taxawaay bu mat sëkk bi nga xam ne am na ko ci lislaam am ko ci yoonu murid suñu borom may ko kàttan ak wér lépp mu àggale ko ni mu ko bëggee, ndax xelum jullit yëpp a dal ci moom, xelum taalib yëpp a dal ci moom. kon ñu ngi nuyu bokk jullit yëpp di nuyu bokk taalib yëpp di nuyu Cheikh Mouhamadou Bachir Mbacke al imam mi nga xam ne ñëpp xam na ni mu demee, ndax sëtu Serigne Touba la ak Serigne Dame Abdourahmane Lo taxawaayam itam li ko fi Serigne bi séentoon ba andi ko fi ñëpp xam ne matal na ko. kon na ko yàlla yàgg taxawe ñëpp yàgg topp ci ginnaawam. di nuyu Serigne Mbacke Faye mi nga xam ne moo yore kàddu Serigne bi di fi jëwriñam ca Ndakaaru ak mboolem di ko wër lépp, moo itam ñu koy sant di ko gërëm ci taxawaayam, ndax fàttali rek lay doon, ndax liggéey bi bu demee ba agsi fii ñëpp xam nañ ci taxawaayam, xam ci yitteem, xam ci pëstéefam ba yàlla def suñu borom def li ci ëppoon àgg. kon moom itam ñu ngi koy sant di gërëm taalibe yi topp ci ginnaawam. wax ji nag du gudd, ndax dañuy sant bokk jullit yi rek ak bokk taalibe yi, rawatina fii àdduna toll nii ñëpp maase xam wopp ji nga xam ne suñu borom wàcc na ko ci kaw suuf, muy balaa di mbas moo xam ne yàlla ko fi yàlla teggi, ndax ñëpp xam nañ ne li muy gàllankoor. kon itam bu yàlla defee ñu dem ba mu demee waat nii ba ak woy fal am ci, ñëpp gën a góorgóorlu ci sàmmonteeg li nga xam ne moo leen di aar ñëpp, ndax jàngoro kum ne ci yow war ngaa fexe ba bu ko wàll sa morom, kum néew ci yow itam war ngaa fexe ba di ko wattandiku. loolu suñu borom ko santaane. kon nag ñu ngi nuyu ñëpp di rafetlu nag mboolem bokk jullit yi ak bokk taalib yi, ndax jàkka ji wa anna al masajid lillahi fala tad'u ma'a allahi ahadan. jullit yëpp nag maase giñ maase ci xam ne jàkka ji néegub yàlla lépp lu ñu askanale Serigne Touba jullit yëpp ko bokk, ndax Serigne bi loolu doon dund la doon waxee. lii nag firnde li ci ne wuusi ko ñëpp wuusi ci loolu, xam ne néegub yàlla ba tax mënoo fi xàmmee murit ak tijaan ak xaadir ak laayeen ak yeneen tarixa ci des yëpp ci Sénégal, ak ñi nga xam ne sax ay jullit lañ te askanu wuñ ci tarixa. loolu lépp mooy li nga xam ne suñ borom santaane na ko ne te rasulullahi indi ko al muminu axuuhul muslim innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum. lem santaane it ci jullit yëpp maas ci àndoo nekk benn, lii bokk na ci li koy firndeel. kon nag ñu jeexale foofu kàddu yi jox sëriñ ba kuy fay yóbbante bi nga xam ne war na ko jottali ci bokk taalibe yi jëme ko ci bokk jullit yi, mu leeral ko ni mu ko war a waxee ginnaaw boo xam ne am na ci ndigal lu bàyyi ko ci ki fi nekk Serigne Touba di al Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ñaan mu yàgg fi te ànd ak wér, mu jottali ko bokk taalibe yi ak bokk jullit ñëpp déggandoo ko. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
bismillahi irrahmani irrahim allahuma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman ñoo ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant sëriñ bi bu baax di yeesal suñu taalibe ci sëriñ Tuuba di ko jaarale ci kii ko fi nekkal muy Cheikh Mouhamadul Muntaqa ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir tey ñaan yàlla yàggal taxawaayam may ko kattan ba liggéey bi mu liggéeyal lislaam liggéeyal ko maamam mu def ko ni mu ko bëggee te nu ànd ko moom di nuyu Cheikh Mouhamadul Bachir ibnu Cheikh Abdoul Khadir Mbacké ibnu Serigne Touba mi nga xam ni moo yor kàddoom tey yor kàddu gu njabootuk Serigne Touba gépp di jël suñu ziyaara ak suñu nuyoo di ko teg ci loxoom mu tegal ñu ko ci njabootuk Serigne Touba gépp am ratib Cheikh Mahamadul Bachir Lo ak ñi nga xam ni ñëw ànd ak moom ci liggéey bi fii ci Masalikul Jinaan di nuyu mbokk taalibe yépp di nuyu jullit yépp di leen sant ci turu sëriñ bi di leen sant ci turu Cheikh Mouhamadul Bachir mi nga xam ni moo ñu indil cantuk sëriñ bi ci liggéey bi nga xam ni na mu ko waxee ca njaalbeen ba tey ñoo ko ànd ko àndin wu rafet ba tey jii li nekk sagub lislaam bi yépp nu mu leen ko waxee woon nit ci yoonam wala mujj nga xam ni ñëwoon na fi ci weer yee ñu génn doon leen xamal tamit ni liggéey bi am na beneen fànnu liggéey boo xam ne bii mooy li nga xam ni mooy mottali programme bi ñu waroon a def fii ci Masalikul Jinaan muy institut islamique bu rëy bii ngi ñu fi war a defal ko Serigne Touba ak li nga xam ni moo desoon ci liggéey bi muy loo xam ne lii booba ba léegi ñoo ngi nekk ci ay waajtaay ci maanaam ay di def li ñuy wax ay étude ay pré-étude yoo xam ni bu ñu noppee ba jébbal lépp sëriñ bi rek bu neexee yàlla ñu daal di koy tàmbali ndax moo nekkoon programme bi nga xam ne moo doon programme global bi nga xam ne mooy institut islam bi nga xam ni jàkka ji benn la ci li nga xam ne lii mooy programme yi di tamit xam ni dañoo nekk ci waajtaay di séentu màggal gi nga xam ni moom la ñuy def at mu nekk ci ndigalu Serigne Touba yi nga xam ni ci première semaine u mois de octobre lay doon màggal googu nag xamoon ngeen ni tamit da daan am ay waajtaay yoo xam ni dañ ko daan faral di def mu doon ay colloque wala mu doon ay symposium wala mu doon ay journée culturelle yoo xam ni dañ ko daan wax ko séenoo ba pare doog a dem màggali Touba mu daje nag ren boo koy seet ni ko fi sëriñ bi waxee bi mu fi ñëwee ci ubbite gi ci mois de septembre le 27 septembre 2019 nga moom màggal gi daanaka liy dox seen diggante xam naa ni ci fukki fan lay doon te comme daf ñu joxoon ndigal ni at mu ne ñuy préparer ngir waajal màggal gi nga xam ni mooy màggaluk Serigne Touba gi ñu def programme spécial ci bu weer wi teroo rek di benn fan ci weeru safar ñu tàmbali di ko waajal màggaluk Touba ci manifestation culturelle yu mel noonu ba ñuy dem Touba ren nag mu nar a coïncider ci ndigalu sëriñ bi ak fii ci Ndakaaru ay xew-xew yoo xam ni ñu bëgg a boole xew-xew yooyu yëpp comme nañ leen ko diggee woon ba ñuy ubbi jumaa ji mu nekk semaine culturelle lu Ndakaaru boo xam ni at mu ne dañ koy waajal mu nekk semaine culturelle ba ñuy dem di màggali Touba at mi nag ku ne xam na ni màggalu Touba ci première dizaine décatu mois d'octobre lay doon
sëriñ bi jox ñu ndigal ni nañ fi def semaine culturelle bu yaatoo yaatoo ba nga xam ni xew-xew yi am biir Dakar muy ñaari guddi Dakar yi te dañ ko daan màggal di tamit julli gi nga xam ni gi moom la julli woon ci géej gi ñu di ko màggal ak li nga xam ni mooy 27 septembre nekk date boo xam ne bii date anniversaire ubbiteg jumaay Masalikul Jinaan la ñu bëgg a boole xew-xew yooyu yëpp def ko ci benn semaine boo xam ne bii day doon semaine culturelle boo xam ni bu mag boo xam ni dañ koy waajal màggalu Touba buñ ko defee ba le 27 le 28 ñu doog a nag daal di waaj doog a dem Touba. mu nekk xew-xew boo xam ne bii xew-xew bu rëy doon nga xam ni dañoo bëgg la nga xam ne lii amoon nañ ko ci ouverture bi nga xam ni moo doon ouverture Masalikul Jinaan bi ci ubbite gi daanaka na mu meloon ci mel na ab taaru ak na mu meloon ak pas-pas bi nga xam ne moom la taalibe yi amoon jullit yi amoon ko ñu daje fi def semaine culturelle boo xam ne bii dina am ay exposition yu mag a mag a mag dina am tamit ay conférence yu mag comme niñ ko defee woon bi ñuy def ouverture bi dina am tamit ay waxtaan yoo xam ne yi dañ koy waxtaan jëme ko ci li nga xam ne mooy yoon wi jëme ko ci li nga xam ne tamit mooy diine ji jëme ko ci li nga xam ni tamit mooy situation yi nga xam ni moo nekk dans le monde comme niñ koy faral di def rek nga xam ni dañ koy waaj ak nag mu nekk waajtaay woo xam ni waa Ndakaaru gépp ak li ko wër dañuy fiy ànd màggal ko def ko muy julli géej gi def ci tamit ñaari guddi. Une très grande réunion avec tous les composants de cette organisation, à savoir, comme je l'ai listé tantôt, les autres daïras, plus les bonnes volontés que nous allons coopter pour en faire en quelque sorte un très grand comité d'organisation. Et nous appelons toute la communauté musulmane sans distinction, Mouride, Tidjane, Khadir, comme l'a dit tout à l'heure Cheikh Mahmoudoul Bachir, pour venir en communion avec nous, pour en faire cette année une très grande réussite et que tous les ans, Inch'Allah, que nous allons faire pour commémorer le premier anniversaire de l'ouverture de la grande mosquée Massalikul Jinan. En résumé, c'est ça que j'ai dit tout à l'heure en Wolof et que je pense que vous serez avertis, vous de la presse, la date à laquelle nous allons convoquer cette très grande réunion pour commencer à préparer cette semaine culturelle. Je vous remercie. Merci beaucoup. وبالمؤمن لسعد استرايك ما خبيت سرا إلى
جناتي يا الله أنت العزيز العزيز عظيم بإيستي إذا يقال لدول التكريم يا الله أجبرت لي إنك الجبار دون لقم كل انقضاء بلاسي لاخترت يا الله